mbokk auditeur auditrice yéen ñi nga xamante ne ni yéen a ngi ñuy topp ci seen rajo leader la rajo Baol Média rajo bi nga xamante ne ni mooy la rajo de la jeunesse et des femmes ñu ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal bu baax a baax fépp fu ngeen ne di ñu teewlu ñu ngi leen di santaat bu baax a baax di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne nag mbégte la ci ñun saa su ne ñuy teew fii di waxtaan ak yéen di seq jotaay bi ak yéen ñi nga xamante ne yéen a di auditeur ak internautes yi nga xamante ne ñoo ñuy topp tout le temps di ñu bàyyi xel wax dëgg yàlla amuñu seen fay ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax di leen ziar kenn ku ne xamal ne fa nga nekk rek fekk naa la fa ne la jàpp loxo nuyu la ziar la te nag jox la sa wàccuwaay bu baax a baax comme ni ñu koy defee nag dañ koy delloo si waat rek tey jii seen émission penc mi li ñuy waxtaanee ci biir penc mi tey ñu ñëw ak yéen nag ci loo xam ne actualité la actualité boo xam ne defe naa ni tey amut kenn ci biir réew mi koo xam ne rek ump na la muy lan njëgu dund gi ak yokkute geek cher geek ñàkk qualité geek la ca aju lépp kon defe naa ni yéen xam ngeen ko bu baax a baax muy actualité boo xam ne borom kër yëpp rek tey ñor na leen xomm waaye tamit ñi nga xamante ni amaana sax duñu ay borom kër waaye yëg nañ ci seen bopp bu baax a baax a baax kon muy cherté dund bi di lu doy waar loo xamante ne ni jamono ji ñu toll tembe ñi ngi koy dund ci biir réew mi muy situation bu metti nag wax dëgg yàlla ñu ci jégalu nag bu baax a baax di ci masawu tamit mboolem borom kër yëpp ndax metti na doy na waar njëg gi nga xamante ni yokku na ba jéggi dayoo fépp foo xam ne daa nga fa dem rek di jënd la nga soxla ci njëgu oyof tey soo demee daanaka man nga ne danga koy ñaarte wala nga ñette ko kon loolu yaakaar naa ne lu leen jara massaw la tey ñaan nag wax dëgg yàlla mu yem fi mu yem fi delluwaat fa nga xam ne fa la nekkoon kon yaakaar naa ne bu ñu dee waxtaan tey ci njëgu dund gu cher gi day baax tamit ñu waxtaanaale tamit ci maanaam qualité li nga xamante ne ni ñu ngi koy dundee fii ci biir réew mi bu ñu nee dund gi nag ku ne xam na ni la ci jiitu mooy li ñu naan denrée de première nécessité muy kon yi nga xam ne dañoo mënta ñàkk ci dunduk doomu aadama muy li nga xamante ne ni wax dëgg yàlla dañu koy soxla fu ñu toll saa su ne rek ñu di ko yittewoo fii ci biir réew mi yooyu nag tey bu ñu demee ba di ci dégg yenn njëg yu jéggi dayo yi day laaj ñu def ci taxaw seetlu toog nag wax dëgg yàlla def ci waxtaan toog tamit def ci débat vraiment xool ba xam ndax du ñàkk ay saafara yoo xamante ne ni wax dëgg yàlla bu ñu ci jaaree war nañoo mën a oyofal kon dund gi bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla oyofal ko nag soo ko déggee ci njëg yi la waaye fexe nag ba yóbbu qualité bi ba fu mu gën a baaxee rek ndax loolu da ci am solo bu baax a baax kon nag mbokki auditeur u Baol Média kon ñuy ànd ak yéen ba tey ci seen émission penc mi tey ñuy waxtaanee dund gu cher gi nag li ko waral dañu koy dégg tout le temps ñu di ko wax te dafa mel ni sax nag boo xoolee ba xool li ko waral tey xëy na dëgg la ko waral dafa mel ni ñemewuñ ci ne duut baaraam dëggantaan ndax saa boo waxee ñu ne la Covid 19 waaye tamit saa yoo waxee ñu ne la guerre Ukraine Russie dëgg la kenn mënu cee seppi ñaar yooyu ndax ku ne xam na ni coronavirus dafay jaar def fi ay dégâts yu yéeme. Bu weesoo bakkan yi nga xamante ne ñoo ci wadde ñu ci profito di delluwaat di ñaanal ñooñu nga xamante ne ni ñoom ñoo ci lor woon wax dëgg yàlla mu doonoon lu doy waar loo xam ne jaar na fi ñu leen di ñaanal suñu borom yërëm leen te jéggal leen kon coronavirus boobu kenn mënta weddi ne wax dëgg yàlla am na lu baree bari lu mu def ci fii situation mondiale bi toll ci wàllu dund gi ndax dafa nekkoon épisode bu yéeme lépp tëju dara demut dara dikkut kenn liggéeyut lu baree bari taxaw waaye lu baree bari tamit yàqu kon loolu wax dëgg yàlla mënoon nañoo séentu ne faaw at yi di ñëw dana feeñ kon loolu moom lu wér la lu wér a wér loo xamante ni kenn mënu koo teggi ba ca des kon di loo xam ne ñu ngi koy dund jamono ji muy guerre bee di am fële ca Ukraine dox diggante Ukraine ak Russie ca muy guerre boo xam ne mars ba tey la te ba tey it xamuñu fan lay yem ñu ñaan rek yàlla yemale ko fi ndax lu yéeme moo fay am
kon guerre booba tamit faaw day laal économie mondiale bi ndax li tax mu koy laal nag ku ne xam na ne bari na ci li nga xam ne dañu koy jëfandikoo rawatina fii ci suñu réew mi di Sénégal muy lu jëm ci wàllum blé bi di blé bi nga xamante ne nii tey gis nañu ne ci la ñuy defar lii di farine yi ñuy utiliser yépp xeeti pat yeggee ca aju waaye nag énergie bi muy li nga xamante ni moo ñuy jox courant ak ya ca aju yooyu yépp tey lu ci baree bari day jóge Russie pétrole ak yu baree bari yoo xamante ni wax dëgg yàlla day am foofu kon te ku ne xam na ne guerre moom saa bu amee rek jafe-jafe day daal di am ndax guerre saa bu amee rek lu bari day yàqu njaay mi ak jënd mi dootul jaar yoon kon loolu yépp tamit daa bokk ci li nga xamante ne nii tey mën nañoo wax ne sabab na maanaam yokkute njëg yi waaye ginnaaw loolu yépp jàllee nag wax dëgg yàlla dafa baax ñu taxaw ci li nga xamante ne nii moom moo di ay lacune su ma ko mënee tudde noonu ci politique bi nga xamante ne nii suñu dirigeants yi ñi ngi koy mëne ndaxte tey dund gi cher na lool ba yegg ci lool mënuñoo jël lépp rek wékk ko ci kaw Covid ak Ukraine naam am nañ ci wàll te yaakaar naa ne leeral naa ko léegi waaye nag daf ci am loo xamante ne nii loolu maanaam olof yi naan weñ gaa nga bañ a ca mbanjaxaan nga loolu tamit daf cee am bu baax a baax ndax Sénégal mooy réew moo xam ne dafa mel ni nu neex waaye jaayee dafa mel ni fu neex waaye jaayee dafa mel ni lu neex waaye jaay loolu nag su amee am na lu koy expliquer da koy expliquer mooy ni dafa am lu ca war ci ab liggéey loo xam ne defuñu ko muy contrôle ba nga xam ne moo ca war ndax nag am njaay dañ koy saytu doonul ne rek nu neex waaye jaayee loolu moom fii mi ngi am wax dëgg yàlla faaw dañuy continuer di loru rek waaw kon contrôle boobu bu fekkente ne nii manqué na rek lu bari day feeñ te contrôle boobu manqué na lool waral kon ñu am liberté wu di jaayee nu mu ñu neexee su contrôle boobu jàllee kenn mënta wax tamit te waxoo ci stratégie yi nga xamante ne ñu ngi koy teg ci li nga xam ne moo di njaay mi fii ci biir réew mi ndax fii rek ngay gis mu am désordre bu toll ni benn produit lu mat fukki boutique kenn ku ne ak sa prix wu bopp loolu nag li ko waral mooy dañoo defut liggéey ba ca waroon dëgg-dëgg ndax produit bu nekk tey am na fu mu jóge am na fu mu jëm mais am na fu mu jaar ba egsi foofu produit booba nag dafa am lu ca war loo xamante ne ni bu ñu ko defoon rek incha allah danañu gis ne kenn ku nekk da nga teg sa liggéey ci yoon muy di ay homologué ay prix ya ca aju waaye loolu danañ ci dellu si ci nu mu gën a yaatoo kon loolu ay fayit la ay njuumte yoo xamante ne nii ñi ko war a saafara dafa mel ni dañu leen cee déggut bu baax a baax waaye tamit ku ne gis na ni am réew bu tollee fii dafa am ay sacrifice yoo xam ne day war te dafa mel ni sacrifice yooyu peut-être ñun en tout cas fii ñu toll nii dafa mel ni gisaguñu ne jëm nañu ci def sacrifice yu toll noonu wax dëgg yàlla suñu train de vie wu état bi cher na ba jéggi dayoo muy ministre yeeg député yeeg administration beeg la ca aju lépp tey li ñuy dunde dépense yi ñuy def boo ko xoolee sa yaram sax day daw surtout nag réew mi toll fii mu toll ci yokkuteeg njëg bu cher gi ñu toll mu am lu bare loo xamante ni waroon nañ ko ci mën a def te defuñu ko ci Covid 19 ñu ngi koy tudd waaye Covid 19 dañ koy jàppee un mal pour un bien ndax li muy metti ak li mu doon tàng ak li mu doon yéeme jàpp naa ne am njàng mu rëy lañ ci war a def njàng mi ñu ci war a def nag mooy wax dëgg yàlla am vision am pas-pas am yéene changer ni ñuy doxale ndax dafa am lu bari lu mu ñu wan jamono boobu wax naa ko ñu bari dañoo tëju kenn ku nekk tëj tamit la nga yor
te nit ñi nag mënuñoo ñàkk a dund waaw mënuñoo ñàkk a dund faaw ñuy am wax dëgg yàlla lu ñu dunde bu fekkee nag dañoo toll ci situation bu mel noonu kenn ku nekk la nga yor nga xeeb ko ba tax doo ko joxe nga denc ko day baax kenn ku nekk kon fa nga nekk nga seet nag yoon wu bees woo xam ne mën nga cee jaar pour mën a dund loolu nag dafa mel ni njàngat boobu defuñu ko ci période Covid bi ak bi mu jàlleeg yooyu dafa mel rek dañoo nekk ca la ñu nekkoon boobu ba tey li nga xam ne nag mooy lu doy waar te yéeme mooy ni tey la ñuy wax dund gu cher gi ndax tey la ràññeeku lool tey la fës lool waaye am na yoo xam ne bu dee am rek faw lu mel noonu day mat a sóoraale ëllëg da ngay gis produit boo xamante ne nii dañ la koy jaay nga xool ci produit bi nga gis ca étiquette ba ni maanaam Italie lañ ko defaree mbaa France lañ ko defaree mbaa nangam sangam feneen foo mën a dégg rek te fekk jëmmi produit booba boo ko toppee ba ca biir la ko yóbbu France Sénégal gii la jóge mbaa boog Afrique gii la jóge loolu nag doon loo xamante ne nii fekk bàyyiwuñ ci xel rek lu mel ni day gën di tar ci ñun day gën di tar ci ñun njëg yi nga xamante ne nii ñi ngi koy yokkee nu ne ci biir réew mi li ko waral bokk na ci tey li ñu am ci biir réew mi muy lu ñu war a dundee dafa mel ni dañu ko néewal doole ndax Sénégal moom macha allah am na ay ressources yu doy sëkk yoo xam ne autosuffisance bi ñuy wax alimentaire jaadu woon nañu am ko waaye nag li tax mënaguñ ko am ba tey mooy ni lépp lu ñu fiy bayee moo xam lu ñuy bay la kon wala lu ñuy defar rek ak lu mu mën a doon au lieu que ñu wàcc ko ci biir réew mi waa réew mi dunde ko lañuy def mooy yóbbu ko feneen fa ñu koy yóbbu nag ñu dolli ca lañ cay dolli delloosi ko di ñu ko jaayee njëg goo xamante ni jéggi na dayoo leneen li nga xam ne fii ci biir réew mi lay jóge ñu di ko jaay ci biir réew mi muy xeeti soble mbay meeg ak yeneen yoo xam ne ci biir réew mi lañ koy defaree ëlbatiku di ko jaay ci biir réew mi ñu seetlu ne ñaare à chaque fois ñi koy jaay dañ ciy laxas jaan noonu lañ ko mën a waxee dañ ciy laxas jaan di ko jaayee prix yoo xamante ni doonut ay prix yu adéquat loolu nag li ko waral du dara lu dul ne dañoo seetlu ni dañu fee doon lim bu néew doonuñu fi lim bu takku ndax tey mën na ma joxe rek exemple ci ciment bi ku ne xam na ne ñetti société cimenterie yi ñoo am Sénégal muy Sococim Dangote ak Ciment du Sahel jamono yee passé ku ne dégg na seen coow ñu doon menacé ne dañuy tëj ndax lan dañoo wax ne dañoo toll foo xam ne faw ñu yokk njëgu ciment bi waaw bu ñu seetloo lu mel noonu te ñu gis ne réew mu toll ni Sénégal ak ni mu toll yépp ñetti usine ciment kese moo fi am kon day mel ni dañu fee nekk ñoom dong waral kon ñu war a doxe nu mu leen neexee boo xoolee ba ci yenn produit yi nga xamante ne nii dañu koy bay masalan lu mel ni ay soble yi ma wax léegi ak ya ci aju muy yoo xamante ne nii tey dafa mel ni ña ko mën a bay dëgg-dëgg ba mën caa am lu doy benn groupe nit bu am solo bu sakkan ñaam doole yi mën a bay lu toll noonu bariwuñu waral saa bu ñu bayee ba teg rek au lieu que ñu wàccoo kon ak li nga xamante ne nii moom moo di norme yi te norme yooyu sax nag ñoom ñoo dese leer ci bopp nit ñi te dafa mat a leeral kon au lieu que ñu jaarale seen mbir ci yoon ci ni ma ko mën a waxee dañ ciy profité ndax ñoom dong ñoo fi nekk te daanaka seen kujje amut solo amuñu wujju amuñu concurrence te bu fekkente ne ni dangaa yor usine de production mbaa lu mu mën a doon fekk amoo benn concurrence bu doy sëkk rek mën ngaa jaayee nu mu la neexee ndax su boobaa kenn du la mën a téye ndax li tax kenn du la mën a téye mooy la ñu soxla ci yow dong la nekk kon faaw ci yow lañ koy jël si kon loolu tamit état d'esprit la boo xamante ne nii commerce bu Sénégal da cee nekk
te muy lu jara wax muy lu jara wax li nga xamante ni nag moom lañ ci mën a wax te muy ay solution yoo xamante ni nii man jàpp naa ne te ñu bari it xëy na jàpp nañu ne bu ñu ko tegoon ci taabal ji war naa mën a wàññi njëgi dund gu cher gi ndax dafa mel ni keroog teewlu nañ ci benn conseil des ministres boo xamante ni président de la république def na ko ak ay ministre am ginnaaw gouvernement bu bees bi mu wax ne bëgg nañu jublu ci wàññi njëgu dund gi à partir wala boog fii ak le 20 octobre loolu nag wax dëgg yàlla promesse la boo xam ne neex na naam waaye ci kuy déglu di dégg di xeltu tuuti dina la jaaxal nu muy mën a nekkee ndax 2019 ba tey xëy na yokkuteeg njëg gi tey la gën a fës waaye ñi ngi ko doon seen mooy raam di ñëw ndànk-ndànk 2019 ak léegi ñi ngi doon gis ne yokkuteeg njëg yi moom mi ngi ñëw ndànk-ndànk fii mu egsi nag xëy na foogee wuñ ko fi woon waaye mi ngi doon ñëw moom ak lu mën a am ca beneen ba ca topp moo di ne bu njëg gi di yokk te nga koy gis sax mu xaw a tane tuuti te lay tane rek sax nag waaye bu fekkente ni nii yow danga soxla suukar mbaa nga soxla ceeb mbaa nga soxla diwlin mbaa nga soxla meew mbaa nga soxla leneen ak leneen lu mën a doon loo xam ne farata la ci yow nga soxla ko nga làmb njëgg a cher lool ñaara ci am doo ca am qualité ba nga bëgg te muy maanaam melokaan moom war a mel dëgg-dëgg ñaare du ko mel ba ca des mooy pour nga gis ko sax day jafe te defe naa ni bu yàggul dara rek am nañu benn exemple bu yéeme boo xamante ni amoon na fii ci Touba ci màggalu Daaru Xudoos ñu dem ba saakoob soble di jar 50 000 francs kilo di jar 2000 francs jàpp 3000 te doo ko sax gis wala boo ko gisee la nga gis lu ñàkk solo lay doon loo xam ne doo xam noo koy def kon loolu dafa ëpp te vraiment dafa jéggi dayoo ñu dem ba saako ciment di jar 90 000 ci loo xamante ne nii bu chéré ba cher xanaa matutoon 70 000 ci diggante 60 ak 70 000 xanaa bu chéré ba cher tey ñu teg ci loolu ñu ci teg lépp te tey jii noonu mu amee ci ciment boobu noonu la amee ci ceeb bi noonu la amee ci diw gi noonu la amee ci suukar si noonu la amee tamit ci yeneen produit yépp amut dara looy laal tey lu dut ne dañ ne la lii yokk na amut lépp loo xam ne laal nga ko rek dañ naan la yokk na yokk nag léeg-léeg du mën a ñàkk waaye ak na muy amee yokk goo xam ne tey luy jar téeméer boo demee suba ñu ne la 1500 loolu moom wax dëgg yàlla maanaam day déborder moo tax doo ko mën a comprendre beneen ba ca des mooy yokk goo xam ne ñaari boutique dañuy jàkkaarloo mbaa ñu làng kii di jaayee 1000 francs kii di jaayee 1500 loolu tamit di loo xam ne mënoo koo comprendre wa ilaa tey nga ñëw jënd 500 suba nga ñëw ñu ne la 1000 francs loolu yépp nag di loo xam ne day jaxase nit ñi bu baax a baax kon dama jàpp ne ñi nga xamante ni ñoom lañu dénk wàllum commerce ci réew mi muy ministre du commerce liggéeyam dëgg-dëgg bokk na ci communication ndax communication dafa am solo réew mi dañoo bari ay question lool yu nekk ci bopp yi te dafa mel ni amaguñu seeni réponse kon nag day jaadu yow ma nga xam ne yaa yor mbir mooma nga taxaw def ay leeral yoo xam ne nag danga koy teg ci lu leer ay leeral teg ko ci lu leer maanaam ci ay base yu leer yoo xam ne képp ku ko dégg mën nga koo comprendre waaye dama jàpp ne nag ni mbir yi di tëddee jamono ji indi ci ay leeral dana jafe rawatina nag andi ci ay preuve yu wér te wóor loolu moom jàpp naa ne day gën a jafeeti moo tax problème boobu dañ koy jànkonteel tout le temps
ministère du commerce bi nga xamante ne nii moom moo gàlloo lépp lu jëm ci wàllu njënd mi ak njaay mi ci biir réew mi tey li war a doon taxawaayam dëgg dafa des. bu yàggul nag wàcce nañu ministre bi fi nekkoon Assome Diatta indi fi keneen dëgg la waaye feek à la base li ñu war a lijjantiwuñu ko keneen ku ñu fi mën a teg ak ku mu mën a doon lu mu xarañ ak lu mu bari xam-xam ak lu mu bëgg changer mbir yi am na loo xam ne feek changer wuñu ko du sotti problème bi du réglé wu ba mukk mënta nekk. kon dafa baax ñu xool fa nga xamante ni fa la problème ba nekk dëgg ñu wax ci lijjanti loolu commerce bi pour maanaam rétablir ko ba mu jaar ci aw yoon dafa jaadu ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko ŋànk ñu xool la cay seen wareef ñu def ko ca projet wu 1000 volontaires yi ñu doon wax fan yi te muy junni ndaw yoo xam ne dañ leen bëgg recruter pour ñu def contrôle économique loolu wax dëgg yàlla dañ koo teg ci loxo yi rek waaye boo ko xoolee ba ci biir sax daanaka du solution ndax junni ndaw tuubaay gi rek boo leen dugaloon ci biir tuubaay gi rek boo leen fi dugaloon yaakaar naa ne duñ fi daj waxuma laal ci biir réew mi yépp la nga xamante ne moo recruter junni ndaw jàpp naa ni renforcer ko service de contrôle économique yi dëgëral leen jox leen ay moyens jox leen doole moo xam moyen financier moo xam moyen humain ba ñu mën a tasaaroo ci biir réew mi mën a def contrôle ni nga xamante ni noonu la waree ni leen ko seen liggéey laaje loolu defe naa ni moo gënoon a efficace di recruter 1000 personnes yoo xam ne da nga leen di tasaare ci réew mi te ku ne xam na ne nag wax dëgg yàlla 1000 personnes moom mënuñoo contrôler réewum Sénégal gépp mënta nekk ndax li ci yéeme sax mooy ne da nga recruter nit ku mel ni man xëyut gontut nga recruter ko former ko ñaari fan yabal ko ci terrain bi mu wàcc ci terrain bi dem gisee ak nit wax dëgg yàlla war ko mën a contrôler gis ne kii li muy jaayee jaarut yoon mu war a mën a dénoncer loolu mais ñu yëkkati dara teg ci loxoom muy ku mel ni man loolu da koy doy sëkk mu bàyyi la nga continuer di def lu la neex bu ko defee ma dem sama yoon loolu lépp a ngi ci loolu lépp mi ngi ci kon ñi nga xam ne seen liggéey la ñuy def contrôle économique ñooñu lañu war a dooleel te ñooñu tamit war a xoolaat seen taxawaay liggéey te xam ne dañu liggéey ndax feek contrôle mi ngi am nii muy amee te muy di nangu alali ger ndax loolu dafa bokk ci li yàq mbir mi feek loolu mi ngi am situation bi moom day gën a détérioré wu rek waaye du amélioré wu mukk day gën a yàqu waaye du jag mukk kon ñooñu tamit dañoo war a xoolaat seen taxawaay bu baax a baax bu ñu xoolee seen taxawaay ñu dooleel leen jox leen moyens yi war dëgg-dëgg ñuy def seen liggéey ni mu waree ci biir réew mi yépp ba ca des mooy produit yi nga xamante ne nii ñi ngi ñëw di dugg ci biir réew mi jóge feneen di ñëw ak yeneen yoo xamante ne nii fii ci biir réew mi dañ leen di defare moo xam wi mu mën a doon li nga xam ne moo jaadu mooy homologuer ay prix ñu ne lii kat 5000 francs lay jar mu doon un prix fixe boo xam ne fépp foo dem ci Sénégal moom nga fay fekk ñu ne lii kat 10 000 lay jar mu doon prix boo xam ne fépp foo mën a dem ci Sénégal moom nga fay fekk keneen kuy jaayee leneen lu dul loolu bu baax ñu teg la daan yi war waaye nag loolu moom dafa mel ni amu fi mbaa bu fekkente ni am na fet ci ay këyit rek la yam waaye doonut lu ñuy pratiquer kon loolu moom problème la faaw ñuy wax ci prix yi ci façon boo xamee ni ñëpp dañu ciy jot yow mi toog sa kër mu leer la nañ ne man kat saakob ceeb bii su ma demoon tey di ko jënd ji 13000 francs lañ may laaj wala 15000 francs mooy njëg gi mu leer la nañ ne
muy Touba muy Dakar muy Ziguinchor muy Xombal muy feneen fu mën a doon doo romb 15000 francs waaye su fekkente ni yow loolu xamoo ci dara mën nga koo jënde fii 15000 fële nga jënde ko 18000 fële nga jënde ko 25000 loolu ay jafe-jafe dong la. beneen ba ci des nag mooy situation day am fu muy toll adapté wu day baax te loolu nag su ma ko waxee ñama tax di wax mooy maanaam état bi jamono ji ñu toll ni tembe lii nga xam ne moo di seen train de vie muy dépense bi ñuy dépenser dafa ëpp dafa bari ba egg ci lool moo xam muy assemblée nationale moo xam muy gouvernement bi moo xam muy directeur généraux yi ak ñoom ñëpp tey boo leen boolee li ñuy dunde dafa bari lool ba ëpp ba jéggi dayo te moo ne de boo leen boole woon ñoom ñëpp teg matuñu 2% de la population kon nag day jaadu ñoom ci seen wàllu bopp ñu def une politique boo xamante ne ni dañuy réduire le train de vie de l'État maanaam dañuy wàññi li nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo jëlaat lépp nag def ko muy ay subvention jëmale ko ci réew mi nit ñi gis ci seen bopp loolu moom yaakaar naa ne bu ñu ko defoon rek danañ ci gis résultat donte nag mën naa bañ a egg fenn fi waaye waxuma la dara sax waaye image bi rek day rafet image bi rek day rafet consommer local bii ñuy wax loolu danaa ci interpeller état waaye ñi ma ci gën a interpeller nag mooy ñun suñu bopp ndax ñun lii suñu problème nag dëgg-dëgg dañu war ko wax mooy li ñu am di ko bay duñu ko dundee ndax dafa mel ni dañu am complexe boobu complexe bi nga xam ne moo ne ci ñun nag ci wàll yépp la moo xam ci li ñuy lekk moo xam ci li ñuy naan moo xam ci li ñuy solo moo xam ci li ñuy takk ak lu mu mën a doon dafa mel ni lu jóge bitim réew ñëw moo ñu gënal loo xam ne fii ci réew mi la jóge kon loolu moom suñu taxawaayu bopp la war a doon suñu liggéeyu bopp la war a doon dañoo war a gëm suñu bopp dañoo war a nawloo suñu ay liggéeykat ndax ki nga xam ne moo ne ci biir réew mi defar ba mu baax mu yëkkati jox la nga jëfandikoo kooku yow yaa ngi koy encourager yaa ngi koy jàppale donte joxoo ko dara yaa ngi koy jàppale kon nag consommer local boobu ñuy wax moom ñun suñu wàllu bopp ñun ñoo ci war a taxaw bu baax a baax ndax ci ñun nag la dese di ci ëpp bokk ci ñun la dese ñoo ci war a góorgóorlu bu baax bay ci suñu waar nangoo jëfandikoo li nga xamante ni moom mooy suñu ay produits locaux nangoo tiitaroo li nga xam ne moom lañu am parce que fii loolu amul rek dañuy defar ba mu baax ñu sànni ci mbedd mi wala ñu génn yóbbu ko à l'extérieur boo defee ñoom ñu jariñoo ko te bu boobaa tamit pertement bi yëpp ci ñun rek lay jël si waat kon loolu tamit mën naa bàyyi xel bu baax a baax kon njëg yi nga xamante ne nii yokk na ba jéggi dayo ñëpp di ko wax di ko coow dañu ci dellu di ci interpeller waat bu baax a baax état bi di wax ñu jàpp ci di wax ñu taxaw ci gersu askan wi te xam ne sonn nañu politique guddi politique bëccëg dafa metti te dañu cee sonn nit bu lekkut naanut amut maanaam ak wér kooku du tal dara kon day baax ki nga xam ne da ngay ñëw ci moom ngir am baatam nga fexe ba mettre ko dans des conditions yoo xamante ni ëllëg ci biir boo soxlaa baatam mu jox la ko kon nañu taxaw ci lool bu baax def nag ay subvention jëmale ko ci dund gi ndax nag moo gën xeeti politique yi nga xamante ne nii du dara di jël benn somme di ko def ci dara di séddale ay nit loolu moom amut solo xaalis bu tasaaroo dong la loolu du stratégie bu baax 17 millions de sénégalais dafa am noo xamante ne nii noonu la ñu war a dundee wàññi taxes yi subventionné maam li nga xamante ni moo di dund gi
pour que kenn ku nekk la nga soxla fa nga ko soxlaa nga fekk ko fa te mën koo am ci njëggu jàppandi njëggu yomb. kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon tey doon ko waxtaanee ak yéen muy li nga xamante ni moo di njëg yi nga xamante ni yokk nañu ba jéggi dayoo yokkuteeg njëg yi waaye tamit qualité bu xaw a doy waar boo xamante ni mi ngi ci am. muy waxtaan woo xam ne nag kon ñi ngi ko seqoon ak yéen di leen sant bu baax a baax ci teewlu gi ak topp gi ak nangu gi bàyyi xel confiance bi nga xamante ni yéen a ngi koy renouveler à chaque fois wax dëgg yàlla amuñu seen fay yéen ñuy teewlu saa bu waxtu wi jotee rek ngeen jàpp ko foofu di leen déglu bu baax di leen wax ne nag wax dëgg yàlla wax ngeen dëgg foofu rek la foofu mooy fu baax fi 88.5 lay doon Baol Média wala bokk ci suñu plateforme yi Facebook waaye tamit YouTube ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm di leen jox dig daje ëllëg incha allah ci meneen penc waxtaane leneen ci penc mi jërë ngeen jëf ci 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 mi jërë ngeen jëf